Maktoum Prod. Yen ñi abonné gul abonné len gaw ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko jangene jeuf mbokk juriti mbokk talibé yi assalamu alaykum dar internat al khalifa omar nyan nek fi ci ñag le rose yow mi bëgg sa doom jang al qur'anul karim ci anam bu mucc ayib ak condition yu dal xel encadrement yu amul fenn bëgg nga sa doom jang al qur'anul karim ba mokal ci at yu neew insha allah taala gawol yu bu ko ci internat al khalifa omar nyan nek fi ci ñag le rose wala nga woti gaw ci 77 522 81 47 wala 77 725 78 40 jang al qur'anul karim ki anam bu selite wer ak yar bu dal xel sa dom bu jange ba genné ci internat bobé ku ko xol naw ko ci walu jikko dar khalifa omar nyan nek fi ci ñag la rose mom lañu tamu ci jang al qur'anul karim nañu gaaw yobbu sunu dom ci internat ba ngir ñu jangi al qur'anul karim اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مبوك جوليدي مبوك ييغا خامتيني نيو سيتان ييني سيتان سن تلفزيون مكتوم برود ني نييو اك يين تي émission bu bess mu delu ci asira nabawiyya di khilasu dhahab fi sirati khair al arab muy tere bu siw fi ci qutru senegal ci rewu senegal bi tere bu siw la fi bi nga xamanteni cheikh al hadji malik si radiyallahu anhu moko ta'lif mu nek talif bo xani dafa dajale lu am solo ci dundu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mak ni wax nañ ni cheikh al hadji malik bi muy talif tere bi liko waral moy dafa don jangal ben talibem tere bu nane qurratul absar mais borom tere qurratul absar bi mu djoum ci ni nga xamanteni nonu lay limé gatte yi ndax dafa am ben gatte bo xani nenañu ghawsa la tuddu ñaari tour la am ghawsa ak ghaitha legi borom tour bi nak borom téré bi nak djel ñaari tour yoy def ko muy bu ci nek gatte lolo waral cheikh al hadji malik ni ke borom téré bi dafa djoum qurratul absar borom tere bi dafa djum ben gatt la bo xani dañ koy tuddé ghawsa diga tuddé ghaitha motax muni bi ghawsatin du'iyat aw ghaithatun yaman shatun lahu qamarun quddat fala tahimi uddat fala tahimi waaw ni ben gatt la bo xani ghawsa dañ koy wax ghaitha nenañu lolu mo waral mu wey tere bi di khilasud dhahab domam ja tag ka ca ya man ata bi khilasin fa'iqin durara qad ji'ta ma yu'jibu as-sudan wal ghurara wa mu nek lu am solo ne le ko cheikh al hadji malik li nga indi yemna nit ku wex yemna nit ku ñuul ndax bayiwul dara ci sirri yannabi bi sallallahu alayhi wasallam yannabi bi sallallahu alayhi wasallam lata muy nek ba mu nekke ak bam fi joge yep la andi bu ko defé kon ñu tambali tay ji ci altiné xamni émission bi chaque altiné inshallah bu nexé yalla danañ ko amal muy tambali mom cheikh al hadji malik ci buntu bu jëk bi di wax ni alhamdulillahi dhil ijadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri dhil qadami muni mangi sante borom bi nga xamanteni moy boromuk amal tay boromuk jëk dara jitu ko fi mom yalla mo jëk lepp te mo amal mindeef yi
nena borom bobu mu midina moñu teub mayñu bi wujudil badri ci amuk yanantabi sallallahu alaihi wasallam dil qadami kay boromu jitu yalla mo jek waye yanantabi sallallahu alaihi wasallam mo jitu te ñaari qadam yu bokkuñu qidam ak qadam wa motax mawda fa tabarakallahu ci lugha arabiyya muni yalla mo jek waye yanantabi nak mom la jital ci kaw ñep mo xam rasul nga mo xam nabiyya mo xam insaan nga rek ñep mom la yalla jital kon neena no ngi sante borom bi subhanahu wa ta'ala ci may gi munu may yanantabi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamanteni mo jitu li yalla binda muni summa salatu wa taslimun yafuqu ala miskin wa randin ala dhil fadli wal qadami muni xewal nak ak mucc xewal ak mucc bo xani ganna bonni misk ni xetu misk di xe ji xegne neena ganna bonni nonu ak xetu ciuray rand ni muy xegne neena salatu ak salam bobu ganna xegne nonu yalna nek ci gi nga xamanteni moy boromuk ngeenel bi te boromuk tedda nga muy yanantami sallallahu alaihi wasallam ala dhil fadl ci boromuk ngeenel wal qadami ak boromuk tedda nga fele qadam be bu jeuk be jitu la waye bi tedda nga la nga xamanteni cheikh alhaji malik ku degg lu al arabiyya la neena kon salatu ak salam yalna nek ci yenenbi sallallahu alaihi wasallam salatu ak salam bobu neena genna for ci xet ci parfum ak ci ciuray waye neena duma ko yemalé fofu ci mom dong de wa alihi al muhtadin al khairati al kurama al mu'tami sirati al mukhtari wal qadami muni salatu ak salam bobu yalna nek ci ay ñoñam yi nga xamanteni ño jup gindeeku al muhtadin al khaira ñay tanef al kurama ñi nga xamanteni ñoy ñu bax ñu teddaña al mu'tami ñi nga xamanteni ño roy siratul mukhtar siray ndol mak siray ku ñu tanaka wal qadami te ño roy ay jeexitalam ay jikom ay jeexitalam wal qadam fi jeexital la athar ay al athar ñi nga xamanteni ño roy yoonu yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ba pare roy ay jeexitalam fu mu tegon tankam ñu tek fa sen tank mata yent bi sallallahu alaihi wasallam wax ni khairun nasi qarni summa alladhina yalunhum summa alladhina yalunhum neena ñi gën ci ñi nga xamanteni ci nit ñi moy ñi nga xamanteni ño dund ak man ci cycle bi moy sahaba yi ridwanullahi alayhim ganaw lolu ñi top ci ñom muy tabi'un yi ak tabi'un wa bu ko defé ñoñu nak salatu ak salam bi yalna nek ci ñom ndax roy nañu yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yanante bi sallallahu alaihi wasallam dox ni ashabi kan nujum donte hadith bobu am nañu kay jam ashabi kan nujum bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum wa neena sama sahaba yi ñi melni ay bedew ku ngeen ci roy rek da ngeen gindeeku wa ku ngeen ci roy rek da ngeen gindeeku bo tax muni salatu ak salam bobu ma ar'ad ar'ad wal warqa tanhib min hadilha wa jara dam'un min al qalam muni salatu ak salam bobu yalna nek ci yenen tabi sallallahu alaihi wasallam ak wa karame ki ñoñam fek ma nge deñu fek ma nge yengatu ar'ad deñu fek deñu ma nge deñu wal warqa tanhib min hadilha fek petax ma nge joy ngir ciujam bi nga xamanteni sore nako mi ngey joy ndax ciuj bi nga xamanteni moko sore atam muni wal warqa'u ak petax bo xani tanhibu ma ngey joy min hadiliha ci ciujam ba salatu ak salam bobu yalla nek ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam fek deñu ma ngey deñu moy kon du fi jog ba buftu wor rek waw fek petax di joyal ciujam ba pare fek wajara dam'un min alqalam fek qalima mi ngi ñang koy sos ci daha fek qalima ñu koy jël diko sos ci daha rek neena salatu ak salam bobu yalla bu mu dañ di nek ci yenen tibi sallallahu alaihi wasallam wajara dam'un min alqalam
muni wa innahu id arada allah nashatana abana min nurihi nuran nabil alami seigne cheikh neena beyt bi mawdo daf ko wax mais mu jur njaxas wa ndax neena abana min nurihi neena dafa wax ni seigne baba daf bu limu jek wax mom cheikh alhaji malik moy wa innahu id arada allah nashatana abana nural huda min nuri dhil qadami lol la sayyid alhaj malik jikon wax neena seigne babakar seen ko soppi ko ndax dafa beet bi bo moytu wul da ngay wax ni borom bi subhanahu wa ta'ala dafa tib ci leram bind ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam te parce que senegal ñu bari lol la ñu gëm mais seigne cheikh mom dafa weddi lon ni adhatul ali la tatajza adhatul ali la tatajza yalla yaram mi desu ko xaj ci motax ñu ni idafa bi min nurihi ci leram idafa tashrif la ya idafa tashrif la wa dafa daf ko dañ ko ko dañ ko ko lafal waye pour tedda nga teral ko rek pour teral yenenbi sallallahu alayhi wa sallam motax mu ni wa innahu li mbir te mbir lola cheikh alhaji malik wax ni bi yalla namme amal jami dafa faccal ci leram ñi ni dafa bind leer bo xani ci le bind yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñi ni daf ko dindi ci jëmmam waye dal ala kullin wé am nañu ko wéddi am nañu ko saxal waye sayyidine cheikh ahmed tidiane mom nangul lool motax mu ne abana feñal na min nurihi ci leram nuran nabil alami leeru yenenbi yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ci leram ci la bindé leeru yenenbi yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la amale min de amna nak hadith yu ci ñew waye donte borom xam xam yi amna ño xane dañ ko jam moy hadithu jabir bi muy wax ni awwal ma khalaqa allah nur an nabiyyika ya jabir après mu amal ci lepp nak waaw li yalla jëk amal moy sa leeru yonent waaw ba pare amal ci nak amal ci amal ci kon loolu lu muy tekki moy yalla limu jëk bind moy leeru yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mom la jëk bind tabarakallah ndax ci jëmmam la ko jëlé nak wala jëlé ko fa wax ji bari na ci lol bu ko défé innal awalima 'aliha wa safilaha ash'atun tala'at min afdalin nasami kom yalla amal na leeru yantu bi sallallahu alayhi wasallam yenen mondu yi nak ci la ko amalé motax muni ci la amalé lepp muni aduna yi ak ñi yalla binde yeb ya nek ca kaw ak yu nek ci suuf yoy yeb ash'atun ay cieñer lañu yo xane talaat fenk nañu amé nañu min afdalin nasami ci ki nga xamanteni mo gën ci lu yalla binde aduna yi nek ci kaw ak yu nek ci suuf monde yu nek ci kaw ak yu nek ci suuf yi ba teggu ay yi ba teggul yeb neena ñi ngi amé ci leeru yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam muni wa a'lama allah hadina nubuwatahu wa kana adamu bayna an-nafsi wan nasami muni wa a'lama khamalna allah yalla hadina ajigendi sunu mu yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam khamalna kan nubuwatahu nubuwam ni ko yow kat ab yenantanga bam ko koy khamal nak neena wa kana adamu bayna an-nafsi wan nasami bamu suñu mam adam mi ngi nek ci digante bakkan ak nit ñang koy solar ruh bi yalla defal na jëm digat ak digante bim koy solaleru ak di defal jëmam ci digante bobu ci la yalla xamal ni yanante bi sallallahu alayhi wasallam yow kat ab yanante nga motax yanante bi sallallahu alayhi wasallam waxnako ci hadith bo deme ci jami'u tirmizi dang ko fa fek a muy wone ni mom bu muy xamni mom yonent la bobu adama ma ngi nek digan bayna nafsi wal baynal jasadi bayna nafsi wal jasad bayna nafsi wal jasad moy nasami rek ci digante bobu ci loko yalla xamal ni mom ab yonent la kon nga xamanteni mo jitu mom yonent bi sallallahu alaihi wasallam mata muni uyunul arwahi min nuril hudam bajasat fa innahu aljinsu ala ma'dinus sutumi muni mbel ruh yeb in bajasat amenañu balé nañu min nuril huda ci leeru yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam manam ruh yeb
ñangi amé ci ruuhu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kon muni fa innahu aljinsu la'ala ma'dinu sutmi mom moy ciosan bu kawé ba yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy ciosan lu kawé la té mom moy sax ma'dinu sutmi mbellu ciosan yi wa moy mbellu ciosan yi moy origine bi wa ci lepp ci mom la balé wa lepp ci mom la balé mata muni wa khalqul akhlaqi ba'thul anbiya li tuhurihi muqaddimatun fa'lam wa la tanmi muni bindu minde fi yeyep muqaddimatun ak jital la ak annoncer la rek pour ñew ak yanante bi sallallahu alayhi wasallam batay ba'thul anbiya yenni gi yalla yonni yanante ñu jitu yanante bi sallallahu alayhi wasallam yoyep muqaddimatun dañu ñewon di annoncer rek ñewu ko yenen tabi sallallahu alayhi wasallam motax mu ni li zuhuri yoyep dañu ñew pour feñal yenen tabi sallallahu alayhi wasallam rek waaw yalla binde gi mu binde nit ñi neena binde gi mu te ñu jekko ko ñoo ñep dañu bañu ñewé pour rek annoncer ñewu ko yenen tabi sallallahu alayhi wasallam yenni gi mu yoni yenen tabi ak yenen tay ko jitu won ñoomé tam seen ñew dañu ñewon rek pour annoncé ñewuk yanantabi sallallahu alayhi wasallam ndax motax ñom ñep wa id akhadallahu mithaqa nabiyina lama ataynahum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minun nabihi wa la tansurunna lolu ci azal la yalla jëlën ci ñom fofu wëlëré ni ma ngi leen di yoni de yeen yanantay jël ak na ngi leen ak kolëré waye yanantabi nga xamanteni mom la bëgg yoni ci seen ginaaw bu ñëwé bu dajé ak yeen ci jamono na ngeen ko gëm de te na ngeen ko dimbalé ñom ñep d'accord aw motax muni ñop muqaddimatun ak jital la rek ci feñalam muni faalam na nga xam li ma la wax man cheikh alhaji malik te wala tanmi bul sagande li ma la wax lu wer la waye bu ci sagande muni fi alamil mulki wal arwah tabi'atun lirruhi wal jismi hadha ghayatul karami muni cha alam mul mulki moy alamul malakut bi nga xamanteni monde bi nga xamanteni beut du ko teggu muni fofu de al arwah ruhi yab tabi'atun dañu top li ruhi ñel ruhi yannabi sallallahu alayhi wasallam ci alamul mulk fa nga xamanteni fofu arwah kess ñoo fa nek wa alastu bi rabbikum qalu bala yannabi sallallahu alayhi wasallam mo jekk wax bala ñeneen ñepp yeneen ruhi top ci wa muni fofu ruhi yab dañu top ruhi yannabi yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam muni fi alam fi al alam al ajsam muy alam bi ñu nek wala fi alam ash-shahada alam bi ñu nek momitam al ajsam tabi'atun lil jism muni yaram yeb dañu top yaramu yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam amul ben jëm bo xani jituna jëmum ja muni li nak hada ghayatul karami moy dayoy teranga biko yalla teral ci alamul arwah mo jitu ci kaw ken jitu ko ci alamul ajsam mo jitu amul ken ku jitu ko kon koku moy yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mawda dinu ko waxal avant muy ñew fi ci aduna bi mu nekké lèr xamna mbokk yi dañuy yemandi fofu ci suñu première leçon bi bu ñu ñëwaaté insha allah ci altina bi di ñew ñu motali buntu bi ci katunu yalla ak mbaxam li ci jëpp ñu xamni ci borom bi subhanahu wa ta'ala la waye li ci deung ñu xamne ci nun la borom matal na seuk tabarakallahu mu sayyidil haji malik nimako waxe non rek la bayu ci dara waye nun ñi nga xamanteni ñoy firi ñoy cey joom ak di wax ñi nga xamanteni mom beggew ko won non wa wala firé ko won non wala jublu ci won non waye suñuy dayu xam xam rek la ñuy waxe bu ko defé ñu ngi ci jéggelu bu baaxa baax di xamni عين الرضا كليلة عن كل عيب ولكن عين السخط تبدي المساوية بوكا دافي نيغي جيغلو بو باخ بوروم خام خام يي اولي الالباب اك اولي النهاي نيغ لين دي جيغلو بو باخ دي نيان بوروم بي سبحانه وتعالى ما نيو فكي وات التين اك جام بو نيو نييو تي سونو بنن لسون ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته مبوك جوليتي مبوك طالبي السلام عليكم dar internat al khalifa omar nian nek fi ci ñag le rose yow mi bëgg sa doom jang al qur'anul karim ci anam bu mucc ayib
ak condition yu dal xel encadrement yu amul fenn bëgg nga sa doom jang alquranul karim ba mokal ci at yu neew insha allah taala gawal yu bu ko ci internat al khalifa omar nian nek fi ci ñag la rose wala nga woti gaw ci 77 522 81 47 wala 77 725 78 40 jang alquranul karim ki anam bu selite wer ak yar bu dal xel sa dom bu jange ba genné ci internat bobé ku ko xol naw ko ci walu jikko dar khalifa omar nian nek fi ci ñag la rose mom lañu tam ci jang alquranul karim ñu gaaw yobbu suñu dom ci internat ba ngir ñu jangi alquranul karim